ولم انت بدجا شيخنا عمر وركفتك تروني عمر ولم انت بدجا شيخنا عمر عرب الله ngir mam jaratullah magara ya jasiare karam di sukutay jaha ay hadiya lillahi ngir mam jaratullah diram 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 mam jara ya donu aminatu ya donu fatimatu ya donu aisatul mam jara tula ya jasiyar diram disukun jahadiyah hadiyah lillahi nir mam jara tula mam jara ya bole ayinda musidi akibiti ya yorabay dafa jembor fawu jajaf jara tula jasiyar diram Tabarakallah gude fe manjay dem nañu Touba dem nañu Yoff nga may ñu rek ñu way Serigne Babacar Sy tibbi jilé lako jox la micro bi nak ndax ma ngay guddii té ñi ñi doon xaar ak si nañu machallah muy kilifa yu yañ ji tok ci estrade bi xamna ni xamnañu ñepp rek waya saaz masil mi nga xamni moy def conférence bi bis bu jëlé dina leen gëna présenter ngeen xamalé ñi nga xamni ñom la ñom la fi andal mam abdou garmila abdou maudoy bayam safiyatu ñang moy yaayam de garmila garmila waaw waaw nena galé ngok abdou maudoy bayam safiyatu ñang moy yaayam de garmila ana soppé inni tayan qantu wal wa akhdaru tal khana anna al maniyata la tadanu tadanu takhshana garmila garmila amatu garmila ana sopay alaji abdi abdi mawday bayam safiyatu yam wa ya yam takar nena galle ngok mam abdu alim la wa mam abdu abid la safiyatu ñal moy yaayam de garmila garmila eh ana sappi alaji abdi mama abu doba mama day bayam safiyatu ñal moy yaayam de garmila loko cakaw ku febar musitila ku dele mu jalala ku ko dogon mu jekula sunu gor ganelawna garmila garmila
sunu gor ga ba Sofiyat nyang mulya yang tegarbila Kaca kawlilai darukaya Abdel Aziz waya Muwakhida sami'an Aban wa adiyana Garmila Garmila Abdika surugur gabah Maudai bayan Sofiyat nyang mulya yang tegarbila Ano sopai dabah lilai darukaya Abdel Aziz waya Muwahida sami'an Aban wa adiyana Le epouse talla Lani wa yal dabbah Mawdai bayan Sofiyat nyang waliya Anawali epouse talla Kufaybar nyu sitila Kudele nyu jalala Kulento gitu nyu jokula Sunu gorgane la wuna Garmi Mawdai bayam Sofiyat nyang moy yayam de garmila Rafetal garmila garmila Mam Abdoba Mawdai bayam Sofiyat nyang moy yayam de garmila Bayi mau tasi Kusop ala jabdu jugul takaw sakaw togat nyu maggal ko Kusop ala jabdu jugul takaw sakaw togat nyu maggal ko Tuntuk kuka def yalla bo amé tank yi metti sa dund Donu na ma wodo donu bayi Allah ji abdo masaw do ba bayi mom de budé way babakar se minal bazidin lay majidin kamilin ayramalin wafirin abdu bagul tamaki sabar garmila mam abdu garmila abdu mawdoy baye musafiyat nyang moy yayam de garmila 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 abdu garmila gaba بسم الإله ما يدور أبو بكر دان سيدلين لولو أبو بكر دان سيدلين لولو سيد أبو بكر دان سيدلين لولو Kuloroy jeka di danga sedelen lolo Abubakar danga sedelen lolo Manila tambale sinsano Japu nyoro jem khayo Samagur ga danga sedelen lolo Abubakar danga sedelen lolo Bainari nena nyuma Mani wolof ni mbay danga sedelen lolo Nanyu malu Nanyu gongo Wolof ni mbay danga sedelen lolo Ki moy khutbul khafi khayni Khutbul khafi khayni Bainal masrid Wal maghrib il mbaysi Mbay alif rasi Mbay si nak salum yonne nañu dawli yonne nañu dawli wa mak ñew nañu wa ganjul ñew nañu wa ku di war ñew nañu wa mak ñew nañu mbay tukul ri way nañ la ndax neena nu gongo mbay tukul ri way nañ la ndax neena nu gongo seril si way nañ la way nañ la ndax neena no faxay jolay way nañ la gilelen kalam ku dem ba santian kanu ku dem ba sala jang wi jang kanu ku waw jinga fori dan nga sedelen lulu
tabarakallah bay mbay don da dafa dem casamance wayel len way wi ne tuk lori ne nañu gongo sereli ni mbay faxa jolaay rang top ci gnam nan ko mbay mbay lu jolaay wax munu len deguma jola jolaay nan ko kelilen kalan ko demba sanjan kan ko demba salatang wi chang kan ko baa jinga fuli danga sedele lo Rew mangi fess mbosor gisunu ku wax di len jor Allah je abdu demna mbon ga ngi ni tasaro fess na bir ndakaro tit nanu jaxle waro Allah je abdu demna te mom da dan nakar lu bay joy si bagn lu bon xolam toy waxam ja daw kay ray Allah je abdu demna cey bayu mawda ya ba mi ay tax ngir sa keuruk ëlëg feex Allah je abdu demna ana soppay Allah japp mom jangal na domi yar leen xir leen si ñuk ba not leen ñol fu te jog la yal leen Allah je abdu demna Serigne bu tok di yalwaan joxne gi dole kum don hana ñol futa ñaki chaan Allah ju abdina motax maniko sambax jariñ nano se jup gi doy nano tarixa yi nga bole moy se dine ñor na la da bax sa bay ba lam waxon sa fakihatu butula cey du nal nga lola sa ligey si rew mi serela te kala wo julligi yow si xam xam ak sa xel ku gam dogal jubal di jam yalla warna la te ka da bax Touba tiwawan fofanan am fa cer bu reuy cer bu reuy kessab juddo tax somelon nenen ñu topula xijowulo werante wa da nga liggey ba dem ay way te manon nga melni domi bour di dakale vila mamou de ci sa bay dundam jariñ la won yewit sa dund dugi jariñ la ndax te jam la motax maniko jeureujeuf nexula ci kal julit yi ngay sagal man ibrahim mbouk du mala way te way wi jombla jeureujeuf nexula ci kal julit yi ngay sagal ibrahim mbouk mala way te way wi ana sa pay da bax jeureujeuf nexula ci kal julit yi ngay sagal man ibrahim mbouk du mala way te way wi jombla Ibrahim mbouk du mala way te way wi jombla man ibrahim no mala way te way wi jombla ne khulasi kal juliti ngay sagal ibrahim mala way te way wi jombla tabarakallah bu ko defé ñu yamandi fof rek amna bo amé modérateur bu modeste ni manjay bi yebo rek nga am xel nak da xamna ni mom yagi taxna ba du arrêté kenn waye nak
jaaduna ñu jox ko micro bi mu présenter mbolo yi fi tew ak ñi nga xamni ñoy marraine yek parrain yi mo français bi ak wa association bi nga xamni ba légui léralaguma ko les épouses tala dal bëgg na nga léralal mako bu baaxa baaxa baax ñu xam buñu dello fuñu buñu démé suñu kër yi luñuy wax ñal lañ doon conférenceal tay hein soñu kër gën sam épouse mbub rek bu gok ata bok bu ko défé kon ñu bayyi manjay di nuyu suñu kilifa yi ak si légui muy oustad massil lakan andak doomu ndayam cheikham ñu koy wax cheikh cheikh ahmed tidiane ba andak cheikh kouta tabarakallah ak ñi nga xamni ñom la bokal delegation bi li ñi def sax rôlem la ndax mom mo leen wara présenter ndax lammi ñom mo gëna kawé suñu bass té ay kilifa yu melni bu andak ñom deug yalla war nga leen tuddu ba mbolo mi xamni qualité nga leen indil waye du quantité bu ko defé seigne manjay micro bango machallah ma ngi nuyu khalwar tv nak télévision bi nga xamanteni ñew na taral jotaay bi ndax li tay ji ma ngay jëm ba amerique dem ba espagne ba france ñepp di sétane émission suñu conférence bi ndax ki nga xamni moy borom télé bi mu ngi tuddu safra tal ma nga dëkk ba amerique di sauti sama foot yu tal motax sax bo diggé khalwar xamni fofu la bok deug yalla ki yor caméra bi moy pilote télé bi fi si Sénégal moy papa Salou deug yalla di jambar lol nak di ci daj lu nek ñu xam nañ ci dara bu ko défé ñu ngi ñaan yalla ko yalla yok mu dem ba fi ñuy dégg France 24 difa dégg BBC difa dégg CNN difa dégg Khalwar TV yalla mën nako yalla ko yalla def bismillah manjay jërëjëf njang mi neexna té wërna bexi mom ay mbeg yo xamni kenn mënu ko tak soomé gan nak dang ko wara ganalé man mom mënu ma fay la famille tala ndax sama xarit bi sang bi mu ñëwé gis ngeen moy magu fati di magu omar di elage tala 1977 ba légui du tay sama xarit ñom aïssata ñom abbi ñu nekké tout tank lolou tay yag na machallah li nak dafa nek mebet bo xamné kilifa gi borom kër gi daf ko yag bëgg ndax kenn musul ñew ci kër gi ba xamni diw ak diw bok ñu nday da ko doon ñaan yalla su jullé bu nopp da doon ñaan yalla sama njabot yëp ngay doon ben yaakaarna lolou mo jur li té nañ ci ñëwaat Seigne Ibrahima ñu ngi lay jaajeufal baaxa baax ya gour sopp seigne babakar ñang mi neexna wërna di dé woné sénégal bénn bokku la ndax tay laal nga fune laal nga mourid laal nga tidiane laal nga khadir laal nga layen li rek la mag ñi doon liggéey comme lu olf naan bénn bop kenn mako xar ñaar loolu wër la amo sik sak di jaajeufal baaxa baax conférencier notre conférencier international le grand conférencier monsieur lakan serigne monsieur lakan diko jaajeufal mom tamit ci woy faayam ak xam xamam neena gaay tay ku deglu rek di nga deg man nak meuna présenter ci mom as tout waye nak dafa am ko xamne muy jeurun cheikh ahmed tidiane ba dina yaatal ci jëm ji ba ku nek di nga xam ki nga jakarlo moy kan di sante bu baax délégation bi nga xamné mom la soxna kardiatu kalitala ñu bari kadiar ngay xam mais kardiatu kalitala la mom la yone muy cette grande délégation nga xamné ñoko jitu way mi ngi ñew ndax mi ngi ci ginnaw ben conférence mi ngi invité way mi ngi yexi motax mané Souleymane gaawal nga dam doli ses ndax ñi xajñu fi deug di len jaajeufal baaxa baax yaakar na ni suma tuddé soxna mam jaara fall rek tourna ñep di len jaajeufal sen taxaway ak and bu rafet bi li nak dafa nek conférence bo xamné waye nak
suñu notable yi nga xamna ñofi nek ak ñun suñu notable mag yi nga xamne ñofi nek ak ñun ci koñ bi tay suma tuddé délégué Ibrahima Diaw nga xamne moy délégué de quartier bi tuddu suñu imam sama xarit bu yag bi imam Fall imam Nyang mom mi nga xamne moy jité jumaaju mag yi fi suñu xarit bu yag bi ma sha Allah Seigne tuddé Seigne Elhadj Diouf tuddu Seigne Omar Diem Omar Dem tudné ñep li nak dafa nek ndaje bo xamné man avant tout damay remercier kurel gi nga xamné tay ñoo organiser li ndax du man dong ma fi nek way dañ ma wo am luñ ma denk jerejeuf delegue alhamdullilah jerejeuf di jaajeufal bax nak sama ami dabo mi fi tew nga xamne mo jël telephone mo woma and ak sama rabbi fati taala ngir bis ni ñam fuñu waron tew way dañu baye lepp ndax kër gi suñu kër ma luñu wax rek racine politique bolo ñu day sama mak ndax ñi sédé yaangi ni ku nekk mère de famille nga tay li nak dafa nekk kurel bo xamné li Ibrahima Boubdi laaj les dame tala moy goroy goroy ci kër gi manam ñu gor ñi seeni soxna ñoo dajalo ndax ku nekk manam tala nga ñoo dajalo daf benn kurel té djiblu way bi moy bolé famille bi djiblu way bi moy mu wéssu tay dem ba ëlëk gëna ëlëk ba doom bi ak sëdj ñëpp doon ben lo mo djiblu way bi yaaka na Ibrahima madame tala lék lérna lé dam tala lool nak mo nekk fi té nak mëna lim ngeen bal ma ñi ci nekk moy ki di soxna bayla tala di ami dabo soxna racine tala di kardiatu kalita la soxna alpha mi mamadou tierno mu yassine sar soxna sirim amadou mu kumba tala soxna sama xarit bi di elhadj tala di xojja kamara soxna hadiya tala yalla nako yalla yeureum te yexañu amin way muy aminata faawu soxna mamadou tala ñu ko wé ñaras moy xarjatu nuru soxna cheikh tala muy naya bacili ko sama rakala mom soxna demba tala mom ing canada ko moy bintu wad soxna abdou wahab ko moy seynabou soxna oumar tala sunu rak di naya bañan soxna malal tala malal mom ñu ñoko mag way moñu raw ndax ñaar la yoré muy maram cissé ak bintu diop soxna ki di soxna yi ablaye tala kok moy soxna chorombaw eske soxna souleyman tala kok moy kardiatu kan soxna cherno tala kok moy soumaya ak aissatou marisou soxna ousmane tala kok moy ouray tala soxna sidi tala kok moy sara tala eske sank zara la bin mune mono c'est sara sara lerna ak soxna ismaila ismaila moy tiatu keur gi yakarna kok moy mam jara soxna mam jara ñi ñoo dajé daf ben kurel eske organiser li la lolu for muy conférence de première édition di ñaan yalla ñu dem ba sen sept stade diko def amin ñi ñoo organiser ginaaw li lo xamné day woy sa su ne ñuy gisé di dajé légi nak dañ ko tuddé ki nga xamné moy taw bu goor kok moy racine tala di directeur général RTS di maire de la commune de Wakhna Nizat eske soxnam mo yoni délégation bi nga gis ni ñom la no jëli sank ba Souleymane dam li wuti ay chaise dolli waye nak tawu jigen bi nak ci famille bi waaw moy kardiatu tala koko
moy wajuru sama xarit ba adja marem sow ñukoy adja sama sax sama xarit bo xamne ñepp xam nañ ko lool yalla ko def lool demb la tay doga ñew te yakana ñu ñew leg ci karam chat bu gor bi mom moy ismaila ismaila moy chat waye nak chat bu jigen bi nak moy jainaba taala li lepp nak manke sante sama rak sama xarit señ oumar taala demb dem ko nako oumar ma manako comme may modérateur bi faw nga xamal ma yenn yi ngir suma toge mën ko wax ci mbolo clair na de oumar ñu lay jaajeufal sama rak du bop sama rak du bax clair na de nan lool moy mbir mi wa kon soxna awo saw ñukoy dal bu bax ak soxna sali ñi ngi doga tew l'honorable député awo saw di jigenu rasin tala miss ma ngi lay nuyu xamna ni man xalat na ni sax ñun xajñu fi ndax gaay nga ñew xalat na ko ibrahima ibrahima xalat na ni xajñu fi de première édition day xat nuko saway waxe deug la soxna asisi moy dugg ci duggal ko bakar yalla la fal te ko yalla fal yaay don borom sayyidul jamil ibnu qali wa bakar jamil yalla la fal te ko yalla fal yaay mami soxna asiya sidil jamil ibnu qali wa bakar sidil jamil ibnu qali wa bakar asiya sidil jamil ibnu qali wa bakar non affect de confiance ni xolé ci wa ko ga bañ safar ga sadina tay ay don boro sidil jamil ibnu khalifatu babakar jamil yalla falta ko yalla fal ay don boro jamil bayse ko tan non affect de confiance ni xolé mani asiya bayse ko tan non affect de confiance ni xolé mani sona asiya bayse ko tan non affect de confiance ni xolé ci mo ko bañ safan nga sa dina tay ray don boro sidil jamil ibnu khalifatu babakar jamil yalla kon di wax tamit soxna Aïssa Diallo mi ngi ci courriel bi liguey ba ngok soxna Aïssa ñu lay ziar bax ci Malik sunu sang sunu xarit bu yagg bi manam mo dañu bokk xarit soxna Aïssa Diouf borom Allemagne Aïssa Diouf mu bax mi ma sha Allah soxna ñu lay jox sa depp wati way ak dekk ak nit ñi doon sunu dekkondo disponible don sunu serigne don sunu xarit nek ni ku bax mën sonu ci nit ñi yalla yalla fay amin kon xamna ni def rek moy day joxe ay cadeau lata conférencier bi commencé ndax ñi nga xamne ño organiser bis bi ñoñe faw am ku wax ci ñom kon ni ngi wo soxna Ami Dabo soxna Ami Dabo ku nek rek mu ma gëné gatt rek gëna bax yena woté ñu ñu fekk ci len ki moy soxna monsieur Bayla Tala di soxna Ami Dabo mu nga taxaw non rek
aminu toy bintu wahbi simu abdi manaf disi zuhurata ya yumusabal alami. A'udzu billahi minash shaitanir rajim. A'udzu billahi minash shaitanir rajim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ماغي نويو نيب دي نويو مبوك يي في تيو di nuyu xarit yi fi tew di ziar ñepp di len jox sen waccu way di len dalal jamm di len sante ci koor gi ñu dugg wax nak yobul waaw dañu di len balu ax di len bal ax di ñaan yalla yalla ñu yalla bolé bal ñu yag conférence li di suñu première édition comme niko waxé modérateur li ñu wara wax yépp wax nako waxté nak bi moy suñu première édition ñun lé damtala dégg na sank way kat bi na lan moy lé damtala wa lé damtala ñun épouse tala yi ñun ñepp suñu jëkkal tala lañu sant ñu andando nak di tour comme que nak ay doomu julit lañu ñu né ah nañ leen conférence li ñuy liggéey di sey di liggéey yor suñu njabot nañu wax nañu o imam mu wax ñu lan moy suñu prérogative ñun jigen julit ci biir kër mo waral li tay suñu kilifa nak di bab malal talla neeku fi je crois que amna ñu mu yoni bañu démé contane na torop ci jotaay bi dénga ñaanal ñu bekk na lool ndax té suñu kilifa bu goor yalla naka yalla xaaré aljanna li la bëggoon li bolé ay nit néna lepp luy bolé ay nit ay njabotam nañ ñak ben ko ki wax modérateur wax naka légui deng ñu ngi koy sante diko gëreem ñaanal nañu suñu yaay ji tok di Sénégalé ga sama mom lañu déssé comme yaay yalla na yalla guddal fanam deugal taxawayam yagal ko ci suñu kanam kérok bañu éggé kërëm xolum sédd na torop contane na lool ñaanal nañu lool wa légui nak li suñu première édition la tambali la donc di ñaan yalla ah yalla nañu yalla dimbali bañu yag ko def ba suñu njabot aw ñu diko def parent bi di suñu kilifa di Racine Talla muy nit ku bax ku ñu bot ñun ñepp deng amul xajj amul sel deng walbatiko nak nek maire waxinam Ninzak di directeur RTS directeur général donc kérok biñ ko gisé wax ke li dafa contane la papam waxon la wax lepp luy dajale ay nit andana ci wax deug yalla neena ma dina la yone une forte délégation soxnam jité ko exégul ne tay dafa bari conférence yu ñu ko parrainer ci dëkk bi donc fofu la nekk deeng marraine bi di suñu jigen ñi tok di aïssata deeng ñuy suñu jigen ñu bax xatalu ñu suñu kër gi so déggé ñuy tour bay conférence dañ ñoo may jamm suñu mayul won jamm duñu tour bay conférence deng muy marraine bi di aïssata mi kérok bañu yeggé kërëm wax deug yalla wax bu rafet bu ne wax nok deng invité d'honneur bi di fatimi nga xamné kër gaangi ni ci suñu ganna mom mi mo fi nek deng contane lool mu bekk lool néma li daf ma neex dama ci bekk parce que li la suñu wajur mebeton
gis nga ñi sol mbubu yi yépp ay nitam lañu mu daal di jox solal leen ay mbubu ne leen ñew leen kon nak wax ji daal ma nga no légui nak ñu bolé mak imam wax deug yalla muy nit ko oyof di nit ku bax dengue di ma xelal nan ma ngeen defé ni na ngeen defé ni ñu koy sante diko gëreum wa tambali nañ nak ci bismillahir rahmanir rahim ngeen ñaanal ñi éggal ci alhamdulillahir rabbil alamin lu jup ci wax ji ci borom bi la lu dengue nak man la ndaxte nak ah soxna asiyatu si si malik ñu lay jox sa waccu way ñu nana si si ci jëm Masha'Allah, Masha'Allah. Aha. Masha'Allah. Nanga non kon nak soxna ci ziar nañ la ñu di takku ñaan di ñaan nga ñaanal ñu suñu and bi sax ñu andando ñun ñi ni xalé jigen yi fi tok ni ñepp les dam tal kenn ku ne mënon na taxaw fi ñom ñepp ay responsable lañu ay leader lañu kenn ku ci nek ci ñom mënon na taxaw fi deng waye nak bon sama jëm ju xébu di lañu jël né ma kay jitu donc ma ngi leen di sante di leen gëreum di leen ñaanal suñu and bi sax ba suñu njabot diko def ci barke sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam jere ngeen jëf amna solo wa jere jëf koko moy soxna soxna mi photo bi soxna ami dago di soxna yi solo mak bayla bayla mom ko waxal ko xam nga ni poussom la yori di ñaw rek bëggu kenn mer yalla ko baxel te lolu demb la ñi nga xam nak dañ leen désigner dañ leen tan ci bis bi lolu day woné rek ni manam boro moy doolé té lu rafet kenn duko neub lu bax da ngay fessel ngir ko bëgg té xamuko ak ki nga xamné mom la war té dafa ko motax lu bax da ngay siwal deug la lolu mo waral tay bis bi ñu tuddé ko seen borom kër ñom di rasitala waye nak tuddé ko tamit muy marène bi di aïssata tala mi top lolu day wone digënté bi dara ñaaw ci waye nak rawati ni ki nga xamné moy sama Fati Tala ñu ko yoy way sunu invité d'honneur mu and ak mbolom bi lolu fo muy fagu wat and liggéey yi di fal moy borom bu yu xonku wex yi machallah jambar kon day jox cadeau gi nak kenn ko xamne mo representer borom keur yi di Oumar Tala sunu rak mané sunu rak yi ñu jox ko cadeau donte ñett minute la nga wax suturu ñep bismillah señor may way cheikh Oumar alfuti yutal may borom de gembere alhamdulillah asu be sama suti tal waaw alfuti yutal may borom de nga ta kaw yeen ko de adam ay sa tal ma juddo sa halwa sidi wanu podo may borom de gembere Wow, alfuti yutal moy barante ngere temer ak sukka bi ñatt silako insaan sey xude gonal le moy baram de ngere nay lay may way alfuti yutal moy baram la fata ka yeen juroom ñaar fukki bur sey xutu bal na le Wow, alfuti yutal moy borom de ngere billahi jurum ñaari rew cheikh tuddu na fa moy mami safra tal ci moy borom de ngere alhamdulillah billahi may way saxo alfuti yutal moy borom de ngere bel maka moy yamel dal futa cheikh Oumar jël fa mama Al-Fatihah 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 Al-Fat
jerejeuf Seigne Ibrahim Seydi Tall ñoo ngi ziar baax sa mbarki ma seen ci ginaaw Seigne Ibrahim Dramé ak Seigne Pape Sey ak Sherif Fay mi nga xamne mo nek sama ginaaw di fatali waat rek ni ki di soxna Kadiata la yone na fi délégation bu mag mais tay dañ ko yeggal juroom ñaar conférence mo wara jaar waye xamna dafa dag lepp rek xamna fi lay yexsi legui inshallah mi ngi fi ci ginaaw pingu dess kon jox kaddu gi sun rak Seigne Omar bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah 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 da ngeen may may rek ma wax ñaari baatu pular ki taxaw fi da di suñu mak papam di taru keur gi papam di taw mama cierno momu mo jur amadou mo jur mamadou mo jur selli mama cierno bobu sire cierno la bokal mo jur racine sire dolle sire takku sire mama cierno bobu bayla cierno la bokal bayla cierno bobu mo jur karjatu bayla mo jur mamadou bayla dama ko don wax parce que ki suñu papa ya bokku ndek bay yaayam tamit ak sam papa sen papa ya bokku ndek bay kon ñun kep la suñu bir sante yalla ma wax ñaari batu pular hal pular de ke wiide ko tare su wiyama kala ne nan da tare ko ñiwale ni baño non so wañi halel ni ñiwa tew heewal ko tefete heewal tanko be kar gor foye jeer ko dum woni enam mo ma cierno hadiya soxna rahmatullahi amadou tafsir rahmat ko ndin awdi be tawi do ndebe tawindin awdi ndi rewbe amen be resabe dobe gelay mawnira be men rewbe hande on limti marenaaji mon parenji mon kono hawo mamudu nando binta amudu nando ni ye aaji binta mamudu nando be ginnira yumum ba mabbe donc lima don wax ci pular rek moy dañ fi fekk jiwu ñu jëmbat ko borom kër gi suxat ko u tol jiko jëmbat ko ba mu du yegg fenn fi amagul kër amagul char amagul e branche waye yalla may ñu sans ñu dajak ay soxna yu mëna ñaw ay soxna yu yor jikoy pousso lepp luñ fi fekkon mu xotte ko ci digënte maga ga rak ñu ñaw ko jere ngeen jëf jere ngeen jëf parce que ñaan bi kilifa yi kër gi doon ñaan mu jëlé won ko ba fouta indi ko ba Dakar mu dess matam dem mantola jeune ñaan di sen papa don ñaan ñom ñep ku nekk ci dom di ñaan ñaan bobu tay nanguna suñu borom waccona kilifa yi kër gi
ndax ñi ñu tak de amna ay tukulor amna ay wolof amna ay sereer amna xeer yeb way yalla dimbali nañu ku ñew rek da nga ci fekk sa bop ñun amuñu xaj ak seen bop wax deug fa yalla te ki ñu def parrain bi muy taw keur gi du taw papam rek taw mamam la keur mamam mo moy taw mama cierno ci seul moy taw amoud moy taw mamoud moy taw mala tay khilafa gi mu yo fi mu tok bu donul maire sax ñun imam la ci ñun buñ ko denkul dara ci dekk bi dañ ko denk njabot ba mu juddo batay dañ koy denk motax ku 10 la yanu 10 la kikoy wax du gewelam rakam la yalla rek tax may wax te kuma xam xamni duma wax luma gemul mais day ñaw day deglu day dimbali te beuri wul bruwi lolou nit ku nité rek moko yam marraine bi c'est la même chose da fekk fu dara nekul ñetti bar dara neko fa mu ñew fekk len ci mbeun di tagat ay jigen ba ñu beuri am ci xey ak ngont koku moy aïssa invité d'honneur bi moy faté ba papam maram tiam ba papam di genn aduna 14 ans la am mais ñaan bi papam ñaanon ba mère bi démé ba tay mom mo tok ouf njabot gi kérok lañ ko mayé man mako mayé xam nga bokku dafa neex mais buñ ko rafetélé mu dakk ñun yalla daf ñu dimbali ki awo kër gi kep ko jut ak ko la meunta jur mo lay ñëk jox wèn kon luñ bok do mbaya mu yalla nañu ci yalla musal lepp luy fewale njabar yalla nañu ci yalla musal ma len di sédel ni nak suñu soxna yi ñu tak ñu bax lañu ñu muñ lañu ñu goré lañu fekk ñu fi ay jazzner daf len fi fek fekku ñu fi or daf len fi fek fekku ñu fi diine gu doy daf len fi fek kon buñu defé bëss bi pour ñaw pour fédeli ñaan bi kilifa yi kër gi ñaanon pour nan ko ñaanon nga ko suñu ginnaw waye ñun dañu koy jëmbat suxal ko yalla na len top ba ci seeni seut te su amé barki yalla na len ko yalla defal yeena xam ni ngeen bëgg yeena xam lan ngeen di out lepp luy jam yalla na len ko yalla sutural ci barki sayidina muhammad allahumma salli ala sayidina muhammad wa sallim jere jep assalamu alaykum bolomi may Kode Adama Aïssa Tall ma nga juddo saxal war Sidi Wane ko door moy borom degem bere alhamdulillah bilay may way Cheikhou Omar al Fouti Tall moy borom degem bere bilay juroom ñaar fukki bor sey xoto bal na le dugal len ci l'islam moy borom degem bere Muhammadul Ghali dinu ko ñetti a rewum ardu Hijaz moy borom ngeen be Radu Salam
ñi ngi leen di nuyu nuyoob l'islam muy jàmm ak xéewal ak sutura ak barke yàlla ko yàlla wàcce ci mbooloo mi di jiital ci nuyoo bi kilifa yi nga xamante ne yii ñoom lañ fekk fii te ñu leen doon présenté léegi di waajur ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo organisé lii di nuyu mbooloo mi nga xamante ne bii ñoom ñoo organisé lii di nuyu gan ñi nga xamante ne ñi fekk nañ leen fi ñu ñëw di beral nuyo taggkat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te Ibrahima Mbou suñu xarit nekk ci bopp bi moom xam naa bi ñuy ñëw sax maa ngi naan xam naa fii mu ne léegi mu mel ni kuy bëgg a sofe ndax daa gëj a way xam nga ku def Amérique ñetti at yu tegal dagg dëgg de ba baatam bii fii mu ne moom li naan dama mel ni dañ koy waaj a kos taam bi lay saxa tàkkagul mais bis bu tàkkee ngir xam ne waykat piira ngi nii macha allah tabarakallahu di beral nuyoo nag suñu doomu sëriñ soxna Assi bu Mame Assi bu Seydi Jamil bu Serigne Babacar Sy bu Mame Alhaji Malick Sy di nuyu suñu mbokk daara yii nga xamante ne yii ñooy daara yi ñooy daara gi nga xamante ne bii moom la oustaas mësil la kan yore fële ca pikin ñi ngi nii toog sol yu weex yi ñoom defe naa ne ñoom ñëw nañ dippi ca suba ba nëgëri ñi ngi nii toog mbokk ak yéen jotaay bi ñi ngi leen di beral nuyoo ñoom itam di nuyu ñi nga xamante ne ñii daal teew nañ fi ñëpp bañ a jël ay tur rek muy gudd waaye ñu bennal rek ci suñu xarit di suñu wëllëre di imaam ca pikin jumaay sëñ Mansour di oustaas yor fa daara di jàngale ñii toog sol yu weex yi ñoom moo leen di jàngal di borom xam-xam ñu koy wax oustaas mu sillakan waaye nee na ku baax ak xam naa ne ñoom ñii organisé conférence bi xawma ku leen ko tànnal waaye juumul donte ne yéen a ngi door a organisé ren dafa mel ni maanaam da ngeen a am 1000 sens ndax koor gi ba mu jeex samedi ak dimanche yëpp conférence lay doon man damaa xamul yéen nan ngeen mën a organisé ren ba pare potoxlu ba dugg ci biir programme am ba am côté ci dimanche bi ah kon dafay mel ni livraay ma wax sans agal licence waaye yéen am ngeen sans ans ndax calendrier ba mu feesee yàgg na trop te ñëku daan defloo conférence ak mu ne ñooy continuer di ko defloo ren nag ni ngeen protoxloo ba dugg ba jël bisu jaamur man jaaxal na ma ah nee na waa ko Cheikh Omar lañ ñooñu nag suñu bëggee ku bëgg ñàkk wax dëgg yàlla ñooñu suñu bëggee ku bëgg ñàkk ndax ñooy suñu sëriñ te sëriñ bu nee taalibe jaaral fii fa lay jaar kon oustaz Massile mi nga xamante ne moo war a def conférence bi bu ñu bëggee wax jaar-jaaram day gudd du ko jar lépp sax ndax wolof yi dañuy wax ne jëm ca làmb ja di bàkku jóge ca làmb ja di bàkku moo ko gën a wóor su waxtaanee da ngeen xam moom mooy kan waaye verte wóor modérateur wax na ko léegi ñoo ngi lay nuyu mi ngi naan conférencier international waaye li nga wax juumo dëgg gu wér la xaw ma da nga ko doon neexale xaw ma da ngaa xam li nga wax waaye li nga wax it dëgg gu wér laaj ko Ibrahima Mbou moo mu toog jóge Amérique ama ko fi fukki fan ak juróom da koo xam nee na kon conférencier international la
té lolou yaakar na né ku xam ku amul xam xam lolou do ko man jortu na né kon budé ci mbiru xam xam rek duñ ci wax wayé li am solo moy yé nit ñi ndax yalla néna xamulén dara xam xam jartu bako waye serigne abbas sall da dan wax nan fexele baye nit ñi xam nga ma nga jangal nit ki muy nelaw waye ne ko pek pek bam xole nga ne ko jogal mu jog bu boba yewuna deug la te mom bokku na ci borom xam xam ba pare bokku na ci ñi dakay yete mom oustad musil kan mi ko ko laaj wa pikine da nga ci xam dara tay pikine waxuma de iko taf waye muy tali bu bes muy tali bu mak fofa dem boné oustad musil kan alaaji oustad musil kan da lañ la xam nañ lolu yalla def nako kon tabarakallah mom nak mo wara waxtane conférence bi jortuna ne tem bi daño wax ne jigen nan la wara comporter wo ci bir negu seyam ak bo digeunte ma jekeram ak buy daan dole di liggey ak bu yore domam muy tam bu yaat nan la wara doxale muy lu am solo na ndax bari na ñoo xamne liggey tax na manam ñu sagane seen keur lolu dana ci leral amna ño xamantene ni yor dom dana taxit manam ñu bayyi sax seen liggey loolu dana ci leral len lu ne moy tem bu yaatu la dal mën nañ ko gëna yaatal wante mom bu ci duggé dana gëna leral li nga xamantene di ñom jigeen ñi mom lañ bëgg dégg té loolu mo taxon ñu ne nañ ko jël indi ko mu défar leen waxtaan wi mom moy def conférencier bi motax duñu dugg ci témam dañ né won rek dañ koy présenter ki dal moy oustad Massila Kane ki wax né kon légui conférencier international waye bo waxtané dal da ngeen xam mom moy kan bari na fi nak ñuko xam ndax ma fi gis manam suñu député bu ñaawul bi moy Awaso yaayam ci daara ji la bokkon mère Kébé mom mi ci daara ji la bokk suñu doomu serigne ngi ni tok mom xamna limay wax muy soxna ansi kon ñiko fi xam dal bari na ni la mel dal taxul ma gam jëfël rek ñu gis waye bu waxe dañay xam mom moy kan ñiko xam kon tabarakallah dañuy teunk fofu rek yëkëti wa kaddu yi jox ko mu commencé dugg ci ndax manam 5h day bëgg yootu té bu jubsé ñepp dañuy jog na dañuy togg ay ndagu bu ko défé ñu ñëkënte ak temps bi ñu déglo rek ngeen may ñu rek mu ñëkënte temps bi lu mu neew neew am lu leen fi jangal ngeen am lu ngeen yobale assalamu alaykum cheikh ibrahim neena 7h ah ba kon ay tambali wax ibrahim li ma doon wax ci yow legi mo am dara ko ñew way am nga ñetti ak ko way seyam day tam tam seyam da tan ko mo ta assalamu alaykum wa rahmatullah a'udhu billahi samii'il alim من الشيطان الرجيم اللعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي من على هذه الأمة ببعثة خير البرايا وجعل التمسك بسنته عصمة من الفتن والبلايا وصلى الله وسلم على أفضل الخلق سيدنا ومولانا محمد وعلى جميع آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين بقي نيغي نيلين دي نوي بو باخ دي لين زيار دي لين دوكل سي وير وي wéru mag wi di jital ci niir bi kilifa jotay bi mo ñi fi mag ñu way jir yi tok togay bu yagg buñu ko défé rek ay risque la ak ñaak xam mu ñi def njabot waye mënuñu ci dara
ay di nuyu tam sunu doomu serigne soxna Assiatou si nek fi ci geedja way ak liko weur di wuyu bepp wote bu jëm ci yalla donc nuyu bu baax di nuyu sunu député bi di Hawa Sow yaayam aja ani kebe ci daara ji la bok mo and ak soxna awa cior di wolereem di compagnon de lutte di nuyu hayna fi lima japp moy ñi ma sekk ñep amna cër bu len yalla jox donte minuma len ndax ñi len déplacer ba ñu ñew ñu tégg len fi ñu len tégg su don ñoo yor micro bi ku ci nekk sa casquette dina ko tudd waye ignoré wu mako ma ngi len di jox sen cër bi len yalla jox sunu modérateur bi waxna deug Cheikh Bachir li imuy genn aduna États-Unis lama fekk muy gor gu bax way juram mom la Cheikh na Cheikh Sad mudde Cheikhal muy Cheikh Ibn Arabi li limu wax deug la conférence internationale na budé tukki bitim rew conférence fa budé nonu lañuy xamé di conférence internationale la man nañu ni d'accord waye budé dem wax fa lu jariñ moy gëna fort di béral nuyo soxna abi soxna ami dabo ndax kat buma ñëwé fi yalla nko jaarale ci mom teet sama xamé mom yalla nko jaarale ci momu lamine doy ni ñu nekk ci pikine muy président d'ailleurs di responsable ci mouvement islamique yi diit nak ko yalla boole autorité yu bari munuma man de amna sama benn jigen dañu bëgg ku len defal conférence boba sax li Cheikh Tidiane ba wax bis jafé won na motax bërk demb président groupe parlementaire bu benno bokk yaakaar ay miru ñu bokk dëkk fa la ci kado yalla dogal te go xam ñu fay def conférence bu mag bo xam ni mo koy président ñi numay def nak ndax mënuma rocc ci kenn roof leen manuko mënul lek manuko mënul lek amna ñukoy def nak conférence ci tégaloo ñu dal di yëngal bu ci gëna dis ñu jël ko waaw ñu pesé ko waye yalla dimbali ñu le deux sax ndaysan lañu tannon mune ah d'accord ay le deux juste ne de parce que monone na guen sax koor bi waye yalla dogal le 10 bi ñi mako joxone wax ni dañu am ay dekkendo chrétien yi am xumbal ca gox ba te lola andul ak conférence bi kon ñom mënatu ñu jël le 10 bi lolu motax amid daga jot ci ma mobiliser nak ñima am ndax daara ji may jangal waxon nako adja ami dina len indi ak delegation bima andal xam nga lutax wor kat buy fassante ak yow dou la presenter ken ndax day beug bu lay wor mu yomb même xale yu jigen yi dina len ko wax dina len di wax ni kuy ñew di ngorow ak yow te dou la presenter ben xaritam dawal ndax lu gatt war na la présenter ko xamni bu conflit amé mu dox ca waye ñew mom kep day bëgg buy wor mu yom day jël dalam rek dem ma indi jigen ñi ah aja nenne galé di secrétaire bi aja awa jaw di vice présidente bi ndax présidente bi taxul mu wër nonu and ak ñom jeyna ba ñom tabarakallah acha ak ñi ma andal nak ku ci nek conférencier muy Cheikh Tidiane Bami doon wax legi di doomu soxna di borom xam xam Cheikh Koutami
nga xamni njabootu cheikh tidiane si ñoma ko denk sama serigne ak tabarakallahu cheikh tidiane si bi nga xamni jumaa sang serigne mansour bi may jité te imam yalla bok ak aline job mi ñomit dama len di defal conférence chaque année ma dajé fek sama wolé bu cheikh abdoulaye sall bi man ko lo fi wut mun na man dañ ma invité wallahi moy borom bax borom xam xam ma sha Allah et ibrahima mbou bi non animé def na 3 ans états-unis fala ko baye le 7 décembre la fa jogué waye daïra yitam daïra ya wax deug yalla yit maga ci taxaw waxtan ma mu ci def pour wan ni rew mi nañ rafetal dama dem ñumay def lo conférence di louer salle wa keur serigne touba yi ni len du fi amé parce que keur serigne touba gi du fi nek ni yang grince boro li fi nek ci ay mourid lu ñuy def defé ko fi ngeen di louer ci salle fi ngeen koy defé yamu ñu ci jox ñu keur serigne touba gi ñu defé ko fa mais lu fay teranga ñoko indi motax ibrahima bi mu ne ci micro bi maniko lolo lo meun di def di kelawo serigne touba ba nopi lolo di ngité yalla dogal ma baye ko fa momitam ah lem nekhna waye du dund mu far ñibisi kumu dajal la nga yedd ko niko senegal du solution mané ah waye nak mom nga mom waaw kumu dajal nga niko loy wut mané du nonu ab dekk bu de ko tekki tuxu dekk ba day tass hein ab dekk bu de ko tekki tuxu dekk ba day tass ma and ak itam oustad pap sow ngi ci mbolo mi fi la togon waye joxe cieur motax bi kilifa gu yiw gi accé mune ko jak xamni mérité na place bi mu dem jox ko place bi tok ci souf waye yoyu tan koy def ngen bal ma politiguma lol la amet ay dara def beurk demb ci hadra bi ma ngi tok lu rafet la def amet dañ ko jox micro niko dara la say gan ma ngi tol ni Moussa Sank lañ boma dompon duma ko yek ndax boba Aline Sall la ngi tok takalo mom te Aline dan ko def ñep xawa melni dañ leena soti ndox ndax gis nga aduna ni mu sotandiko ay pouvoir amet ni man ouma len lumay wax sama mag ji la bëgg mu dalal gan ñi ci hadratu juma lañ nek me ni ngi dañu taccu nit ku yiwa gaawu bit serigne cheikh tidiane neena ku yiwa di du bëgg mukk neena nit ku yiw mo gaawu bit nit ku yiwa di du bëgg mukk légi lolou la pap def bi sang bu tedd bi accé ah waxtan wi nak tam la bo xamné lu dara xarawlu la dañu wax ni kama djey djel ko djel sey bu nga tek ko ni à côté tam nga tok waaw dañu ni waaw jigen warana ci bir kërëm di sey di topoto de kërëm di dab banexam jur fa doom war ko yar waaw numu ko nara bolé dem di liggéey di wacc ko hapu dafa melni de ngeen xeb seen bis bi te bis bi reey nak waaw waaw dox ko chaise mu tok kay ngi jaar ba ngi delal jaar ba ngi jaar ngi jaar ba inna yalla barkel bismillah tafaddal mashkur nuni waaw jige nan lañ ko mayé mo wara tok ci seyem topoto jëkërem séral xolam
dat banexam jur fa dom war ko yar bolé kok dem di liggéey di wacc ci kaddu yu noy jigéna bax rek te bëgg lu rafet waye waruta liggéey waruta liggéey moy santuñu koko waye nak jamono négocier na bañu nangul koko waye négociation la ndax yalla lamu lay sante da koy acc ci nga man ko jamono nak day xol lula arranger ak lu arranger sa morom teunk la ci waye jigen man na liggey yalla jeppiko jigen man na liggey yalla fay ko jeppi jeukeram xamul tax bu jeukeram remplir point yi mara remplir ki dundal ko waddu ko dekkal ko deko ko bamu mat bu ko fa jigen baye di wuti lenen l'islam jeppiko waye bu jeukeram mané am di tibende joram ak tamoñam dundalul lu doy te man nako wadul lu doy te man nako dekkalul bu bax te man nako deko wul be jabaram gen di liggey l'islam jeppi na jeukeram waye nak bu jeukeram amé yéné té manul té ngui ñaari mbañu rus di ñaari gor l'islam mayna len ñun waxtaan ñom ñaar ba déggo ci kaddu jigen je genn waye bu mu rérok yalla ca ligéyu kay ba bu mu rérok jeukeram rérok yalla moy ligéy bo xamni deppowul ak natiru jigen rérok jeukeram moy am collaboration ak ko xamni ko sa jeuker ki son du ko neex lepp ay risque la jigen nak yalla daf ko teral xam nga legui la koy wax ñuni waw ñaari loxo moy tak tubay ñaari loxo itam moy tak sir budé fofu la ñëm jigen na gën parce que sir boko lalé man na ëmb téméré tubay Ala Ibrahim sa xol ba. Ay ñu jëmer sa rabal kees bu. Buñu ko yéme fofu, buñu yéme fofu rek mam Adama la yalla jëk bind roc ci faru tamoñam bind ci mam Hawa motax jigen matul mani deet ki ñu roc ci faram mo manki lu deug ki ñu roc ci ak faram mo manki motax faram gogu muy lijeenti cyan ak alal dem diko joxe ji pour faram gi delu ci wat motaliko sona setu dawal ñi lay xaar bari na waaw dawal baxna billahi luñ ci am jël mënoko waaw luñ ci am jël mënoko waaw sona assiette mo yewé ko suko defé liggéey ci jigen yalla def ni waqarna fi buyuti kun na la wax nañu tok ci bir keur yi waye tok ci bir keur yi da fay and ak ay qualité yu doy ak xam xam bu doy parce que ku goor ke lañ ni ay ca biti bu deme daj lamuy daj ba andi lamuy andi na am confiance bu doy tek ko ci loxo soxnam soxna ci gérer ko bu mu ca togn ci keureum bu mu ci togn yalla ndax kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi kune sam ga te sam bu nek dinañ la laaj li nga don sam
bu goor gi deme sonu ba ñew na fi fekk ku ko mëna gérer jigen d'accord nañu mu dem liggey waye li gëna jekk moy bu ñewé na tok waxtaan ak jëkërëm ñu xol nan lañuy doxali salaire bi waye goor gi tamit bu fayé ko war na mëna waxtaan ak jabaram nu ñi di salaire bi ndax sey ñett ko tungom mbeugël yërmëndé confiance mbeugël gi dafa wara dominer ci ku jigen gi yërmëndé ji dafa wara dominer ci ku goor gi parce que mopp doolé confiance dañ ko ci do ñom ñaar waye ba légui amna couple bo xamni ñëmé wu ñoo joxonté seen côté téléphone ba légui amna couple bala ngay ñëmé talal ni gatcha nga la ma man na sa téléphone sonné nga ni sa jëkkeur wuyul ma dama japp wala sa téléphone sonné nga ni sa jabar wuyul ma dama japp goor ñu bari ñëmé wuñ ko jigen ñu bari ñëmé wuñ ko mom la tafsir gay don wax neena ñetti aha yi jaaxal na ma ñetti umu yi neena ndaw ci telephoneum dafa sonné mu daldi jël dal na umu daldi dem joge fi mu togon ci boru jëkkeul ji dem ba ci diggeul gi daldi neti umu avancer ba ci buntu kër gi daldi na umu mo ñetti umu ñu xamna waji def ko ni waw yow lutax mëno wax na da nga tok ci jëkkeur mu ne umu mo dem ba ci dig ba benen ouf bi mu ne ko waw xana da nga defé ni bo waxe ak man mu créer la mu ne ouf mu ne ko kon nak bo démé ba takaliko ak mom ba sori ko dina la wowat mu ne ouf ne ñetti ouf waye liggéey yu jigen na ci waxtaan ak borom kërëm bañu d'accord ndax problème kay yi ngay dégg kayo ñaari fan ak ñetti fan fi la ayé ñaari fan fi la ayé ñetti fan lolu l'islam tracé wu ko ñaari way dencenté ñoy concerté wu ba depo ci ndax sa jabar mën nga nek ak mom rek ba dewen te du ngeen bok lal l'essentiel ku ne nga dox sa morom loxoni ko regretté wu ma sama and ak yow lal nak wiss la rek ci sey même dom sax wiss la ci sey waye andu gor ak jigen li serigne cheikh nane jaadul neena yalla nak mo ci wone magam santane ko waye jaadul ndax ñaari mag ño xamni kenn ku ci nek waron nga taxaw ni kenn duma yeb dem ba muju am ko ci genné parce que gis na ci yow lu ruqu neena lolu depo wul ak liberté waye yalla mo ci jangale kon suko defé responsabilité bi ci gëna reuy ku goor ki moko yenu ko sa soxna ya ko wara dem labat ya ci wara def alal alal sey nak yonent bi neena sey bi gëna barkel na fekk cyan nga niew te alal du niew sax boko laaje ci sey buñ la na ref indil ay fitna nga rembourser waye amna nu muy démé buñu la né mëna to tok dox ma lama la joxone do dem waye bu dey da nga laaj ñetti témèr bu la naré fat nga dello ko ko yonent bi néna sey bu bëgge bu naré barkel lañ tay laaj neew bu ko indé ba ci kër gi parce que li mo am liko jar te jaralu lako ak li lako jaral te jaruko liko jar te jaralu lako ak li lako jaral te jaruko li lako jaral te jaruko moy ba ngay ngorow di ñew di garé heure bu nek bu courant coupé boy joxe ndigu sondel 1000 francs ngay joxe te do laaj wéccé li lako jaral te jaruko di wone ni mën nga te yalla rek ka mën dem ba yalla dogal ñu may lako mu ñew sa kër liko jar te jaralu lako mu laal la ñeegu almet dem ci sa poche nga ne ko bu laal sama poche duggal sa bop dem ba ca poche ba duggal sa loxo genné la ngay genné wan ko gannaaw
tek ci témèr jox ko ne ko demal jëndé almet mo dem jëndé almet nga diko laaj moné ba dor ko liko lilako jaral te jaruko ak liko jar te jaralulako mo fay nga top ci te fay li ñaari baat dong la nangulo bañon ba mim lo waxol ñaari baat fay li ñaari baat nangulo bañon ba mim lo waxol mu ñew ci kër gi nga war ko dundal ci naka te naka nga koy dundale la nga man war ko wod ci man kod kodum jigen bu la yeremul boko xotile yere kori doko meuna xotil bu tebeski ndax leg leg jigen solo taxaw ñew ci conférence bi bo xolé limu sol ci walu tissu dina la jox presque 150,000 nga xol dal li mu jox la 50,000 nga xol sac bi mu yor mu jox la 30,000 nga xol bijou yi nit ki boko inventaire calculer lepp nit ki taxaw dina dem 1,000,000 lolu nak du gor ñepp ko man ci boba da ngay dang koy yoré nang ko mané dekkal bi jigen amulo droit genné ko ci tabax dugal ko ci barat bu ko nangul akam la genné ko ci tabax dugal ko ci barak wala neegu ñax amo ci droit ndax teranga jigen tollu non pourtant nak entre parenthèse mi ngi ci sorti yi ma def mani len jigen bamuy xam bopam deug dañu ko dan misal ci bouteille boisson en verre bouteille boisson en verre boko dey jënd ci boutique bi doko yobbu tank bayiwu fa garantie ndax valeur bi mu am du deug boba li jigen xam bopam ba jigen xamatul bopam nak lañu ko considérer comme canette nga war ko dekkal amna droit bu boko genné ci tabax nga koy dugalat yu bari nak bu ko nangulé bopam l'islam da ko ci neexal yalla fay ko amna ben débat bu ngeen ko sétlo ci ginnaw asfiya yi ñu invité ma mais xalé biñ ma bolel dafa xumbu moy xalé biñ wax mbojam bay biñ may bolé ak mom lañu jappone moy da fay défendre féminité man may défendre goor ñi lool lañu calculer won fekk man ñewna pour défendre ñaar ñep motax débat bi firiwul ñu laj tam bi mo doon dañu wax ni jigen dafa wara nek jaamu jëkërëm mané ci kaw jigen di préférer loolu waye bu ko ko goor ki na re def jaam l'islam du nangu waye nak yow comme ya mom say ak ya ko mom sañ nga ñew bëpp ak yépp wacc sa bop ni ko doon na sa jaam waye nak mom amul ben droit ci gaddu yépp ni tay nga nek jaam yi jigen di def yépp ci kër muy togg foot dem marché balé dara waru ko ci goor wara def lepp jigen lalam lañu ko denk waye nak fofay it ligey bu reey nga fa ndax lal ba bu ko bakkan jeppi mom lal bi bu ko bakken jeppi bu ko beut jeppi amna jigen ñu sagan gën par ma dama xossu bakkan lal bi bu ko bakken jeppi lo am ci xéetu ciuray lo xam am ci xéetu parfum fexel ba lal bi bu ko bakkan jeppi bu ko beutit jeppi fu dara rafeté té confort té luxe demal wuti
waxuma nak décor yi dirija oustad dirija machallah serigne mbake moy ceram waxige djuba makango moy dal serigne mbake moy ceram waxige djuba makango moy dal serigne mbake moy ceram waxige djuba makango moy dal serigne mbake moy ceram waxige djuba makango moy dal serigne mbake moy ceram waxige djuba makango moy dal serigne mbake moy ceram pour wan la ni jigen amul jotou liguey maye nañu la ñaari wel ñetti wel nga eum xayna début grossesse bi man nga di gor gor luy liguey waye amna foy ag rek ñaan le pour médical do ca jog ba am dom wara jël dom ji diko nampal sawel wal walidatu yurdi'na awladahunna hawlayn kamilayn liman arada ay timarda'a lolu la alquran wax lolu la wax de wal walidatu yurdi'na awladahunna hawlayn kamilayn liman arada ay timarda'a nampal sa dom ci wèn ñaari at nga wara tok nampal sa dom ba mu deugal parce que mew mi dafa am lu muy def ci intelligence xale bi nga wara tok diko ko xol ba mu fess ci jëmmam amna lu muy remplir ci ay organam amna lu muy remplir ci cerveau digënté bobu boko xolé nga féral ni kon féral na ma nga dem liggéey nga dem liggéey ñaari wër ñetti wër ëmbaat budé ko xamné dafa xër da fay poser problème biberon poser problème planning familial té limitation des naissances l'islam daf ko bañ organisation des naissances de l'islam d'accord mais jigen fan la amé jot pour liguey motax l'islam sant ko ko waye nak mom mi xol kër gi gis ni mu teddé mu jog tak ndigam pour soutenir borom keureum ak it nak nagn ko wax te dund soxla yu bari ndax lisa way di gagner bu la joxone lepp sax do la doy ndax soxla yi dafa bari te aduna lu doy ñew fi doy lo li nga am mo ñew waye pour netti la ben xisse pour war la ni jigen dina am circonstance yo xamne bu ko arrivé fakk mu liggey son ben xarku cherif nak dafa togn photographie de te bëgguma leen togn yeen non xolal wallahi bu ma sangal ku nekk ci sa bop dañ koy organiser rek bo toge di leen pis ndank ak di leen def ni waaw cherif neena cherif dafa togn photographie neena duma ko wax sax parce que ke caméra mo tax legui jigen amul jot bay liggey waye négocier nañu ba mëna dem liggey waye nak deureum bu way am muy goor muy jigen dañ la laaj foko jëlé té dañ la laaj foko duggal wala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna al-mursalin auditu sunu borom mo gëna sédat
te ku nek dañ la auditer fo jele xaliss bi nga wax fim ko jele ba mu leer fo ko duggal nga wax ba mu leer dafa am benn jigen bu borom kërëm genn aduna baye ko ak ay njabot yu sew ah wa numuy def borom kërëm moko dan jox borom kërëm bi genn na aduna mom mo def ci kër gi ak njabot gi té musul genn ñaan kenn ndax jëkërëm moko fété won fep musul doya jaar bopam ndax jëkërëm moko fété won fep ñuy dund ci sujura légui nak jëkërëm genn na aduna moy rab ay mbajj diko jaay yalla dogal mu jël ñetti deureum dem jënd ci ay rulo len yenu ko ci pagnem joge marché ben baxoñ baxoñ do xam ngeen ko wora tim ko rek dal di feuk len bi rek nab ak mom mo dem ci yentel la Sulayman ne ko ayna abdulullah ana mandu te sunu borom Sulayman ne ko lutax nga laaj lolou muniko man new dole la sama borom keur genn na aduna limay toltolan diko dundale sama jabot ben pitti ñewna jël len ba yobbu ko te mom la waron rab jaay ko pour dundal sama jabot ana mandu te sunu borom xana sunu borom manduul Sulayman ne ko togal dina la tontu ndaw ci tok touti rek ñetti nit daldi ak sunu yo genné ñetti témèr ni Sulayman am joxel nako fi sabilillah kula neex mun len ni nu mu démé ñu ne ko nun kat sunu gal la no yoré won ci geej gi di jow di dem dem ba ci deug ndox mi gal gi beut ndox mi commencé di jaar ci trou bi di dugg té lolu bu continu won gal gi day labnu faatu mu dal di ñaan yalla ay julit lañu ni kenn ku nek nañu ñaan yalla bu fekke ni xettali nañu na kenn ku nek net témèr ñu ñett ñu dem jox ko yunt yalla Sulayman mu jox ko fi sabilillah binu ñaané ba tok rek ben baxoñ dal moonu tim rek sanni nu ben ciabu len nu fatte ko turu bi mu ne ko sa xaalisa mbokk xana kon ndaw soosa lamuy def yalla apprécier nako waye xol circonstance yi tax mu def ko bu liggeeyul musibam waye nak jigen jo xamne leppam doyna ñak ko fenn man na tok begal borom kërëm ndax yonent bi neena ayyuma imra'atin kharajat min baytiha bi ghayri idhn zawjiha kanat fi sukhti la hatta tarja' aw yarda 'anha zawjuha neena jigen bu genné kërëm di dem te genn gi muy genn di dem de kërëm begu ci mi ngi ci rebb yalla ba muy delu ci wat wala je kërëm gërem ko kon jigen jo xamni ñakul dara lepp ak fi monon na tok dabu ngeeremu jekeeram yonent bi dalu na wax ni okay jere jef seydi idha matatil mar'a wa zawjaha radin 'anha dakhalat al janna jigen bu faato borom kërëm gërem ko direct al janna waaw kon jigen bu dara manki wul temo tok ndax di kërëm gërëm ko bi ci dess moy jirim du ko yaayam de wala ko bayam de jirim moy ko xamni yalla ngi bëgg collaborer ak ay wayjuram pour défar ko wayjur ya taluñu ko ndax xew ak toltolan fu nekk di wut luñu am koku moy jirim deug la nak ngeureum jukk rek jabar nak waxuma ngeureum ñak pexé ak ñak jabar dafa am ben way di jabar di sonal lol sha'ir la nak poète la mu dal di talif dal ni laqad kuntu muhtajan ila maut zawjati walakin
qarinu su'i baqin mu'ammaru wa ya laytaha sarat ila al-qabri ajila wa 'adzabaha fihi nakirun wa munkirun muné aka nekhon sama jabar je fatu fanani ca bamelia te balako malaka ye laj dur ko ba war ci kawm ba yag muné ñaan gi sax du nangu ndax ku bon day nangoo guddu fan mais muni laqad kuntu muhtajan ila mawt zawjati walakin qarinu su'i baqin mu'ammar wa ya laytaha sarat ila al-qabri ajila wa 'adzabaha fihi nakirun wa munkir wa ya lamagn balala ndaw sa daldi fatu ñu nan dina joy ak dina reccu ndekete xol ba sedna ñu teural ko ci buntu jakka ji niko nak comme ya ko don denk bala ñukoy julle kay nga sédé ko munu yéne ma laaj dé boba lañu xamné lamuy wax dara du ci bax dal ni mbolo mi eliman muna muniko ki teud tay la ko mësa tim te wéxuma am nga ni momu ngeureum mu malaka yi né sk pourtant nak yalla xamna ni amna jigen ñu bax waye amna goor ñu doy waay jigen nak mo fi gën bu mer bi may defal conférence wa ñom madame ba sises di len netali ngeen bal ma rek ma netlen xissa bobu li dess sax ci waxtanu du bari ci couple bo xamni dañu wara sérieux kenn ku ci nek la nek ci yow nga wone ko ta bañi tricher parce que tricher yi man nga ko neub mais resultat yi mënoko neub ndaw si dafa tok ak jëkërëm ci salle bi diko wax dama la bëgg ci terme bu ne ba muju joy tour rako ñam niko bo gennon aduna surna goor totuma sey damay labbe wu comme niko xalé yi waxe waji nak il faut mu def ay experience pour xam li deug la wala deet mo tander ndaw ci piège fan yu neew rek mu porter malade di teudde ko job ñu nan ko ruel ma may ma yu wex nangam ba benn bis rek muni nem ndaw su ñew yëngal ah non nako bo dé surna goor ñi yëngal muni nem mu daldi wo mbindan mi ni ko kay jappelé ma yalla dé def na li gën man la xomal tax jigen ñi wax yalla def na li gën awa lolou man wax deug man de gënaluma wa lay leer muni bon bi kay jappelé ma mu jappelé ko ñu duggal ko ci magasin teural ko fofu pour dem wax ko wa jakka ji mu dem wax ko imam bi niko sama borom kër genn na aduna legi ben xaritu jëkkeer ji daldi dugg ci ni ana saway mu niko ah yalla la ci yemalé mu ngali mu niko la yalla la ci yemalé li la yalla dogal xarit bi diko wax niko ku bax dem na ku yiw ko xamni sama jimo la no defando lepp no jangando no amando diplome no ligeyando même salaire nako tolole ndaw si daldi koy xol beut yu lewet ne ko yow day kuko gisul ta gis la waji nako bul jëm fofu mais tricherie mo ci ëpp mais mbeugël amatul motax neena len bepp sey buñ nan dama ci jaamu yalla nañ ko tass boy jaamu yalla dama ci jakka ja han xonna ko te bekkar ma sar mani len takko soxna yi ci gina wañu len tok takko wañu len tok takko bu mujjewul lu lutti tekko tekki rek ka ta jek takko bu mujjewul lu dul tekko tekki rek mo ta jek moderateur dafa melni dafa am ñuy tali ndogu de ah waye nak dama non suma ñewé
duma ko gattal ba ñu ne waxu fa dara waye duma ko guddal ba gën di xam xam nga xat ñun ñeppayam ko waxtanal ñeeku waxu lu nekk xat yalla ko def ci kër gu nekk waye xat kër gu mu am ñoo rek ci kër ga ñoko fa def xat yalla koy dogal ci kër gu ne waye xat ñaar ñi dëkk ci kër gi ñoko fa indi neesan serigne cheikh neena sama ben wolere def mani cheikh tidiane waxal ci sama soxna ci wax ci luma wax mu wéddi ko ndaw ci na billahi du dëgg mu ne wéddi na ma li su ko defé jigen fimay mujjé wax ji moy dafa bax rek te bëgg dimbali jëkërëm te bëgg faj gatché waye kèn ligéy lawoko l'islam ligéy lawoko su démé nak bu waxtaan ak jëkërëm ba d'accord ci ak mom ba mel li jëkërëm ak ko ci poussé su boba l'islam validé ko xam nga ni koku bokul ak ki nga xamni daf ni jëkërëm dama bëggona jaay mad muniko d'accorduma ci muniko fajaloma samay soxla leung may jox doyuma damay jaay ba mu neex ma bokul kon bu naré genn liggéey rek na concerté wu ak borom kërëm ba am ci accordam su boba mën na dem liggéey té lamuy liggéey tamit bu démé bu mu ci rérou ak yalla té moy na liggéey bu déppok jigen bu mu rérou jëkërëm moy bu mu dem di collaborer ak ño xamni bu ko jëkërëm yegon duko def lamu ci amé bu ko indé nako duggal fa am jariñ xam nga ni sama soxna dafa xëcci pan te fek kat fan yoyu man ko don jox dépense du yaay papa nak man ko jox dépense mune dafa touti nako ci tégal nako ci dolil 2000 ma dolil ko 2000 yo xam sama xol banki tangi jeer mu ñew tek panu ndoxam ak saabu xëcc sama tank maniko li nak mun ma dañu ni sa jëkkeer dang ko wara raxal sa tank yi maniko lolu bal na la ko teggil ñenti témer yi rek teggil ñenti témer yi maniko bako raxal tank yi baax na waye bal na la ko teggil maniko teggil ñenti témer yi rek kon tabarakallah ñu ngi leen di sante bu baax di leen geureum di leen wacc sen wacc way sen bi tamit diko organiser fuñu tollu ni kontan nañ nak kontan man sen chapter ya rek la la xol sa bu ma la gisse rek sama xel bi ci mom lay def waaw ndax bokk ak ñu ci ne dafa am bokk ak tere ay mo fu ngeen rek ci la tey ci dafa so dañ ñu ngi leen di sant bu ngeen ko baax baax yalla ñepp fekk diwen mbacke fekk niñu lool waye oustaz nasil begg nañu ci conférence bi yow fo nekk gën fo nekk neena la bass bo nekk noir bala la waye bo ñëw fleur jotay vi bismillah mon e halwar tv wanan debe mbadano abonnement e halwar tv odon ñaagaande mbadaton abonné e halwar tv ñojjon to winda abonné do cloche takkiru dumo ñojjon don
ina jeya e ko yubinta gollal amen kala video bawdo rewde Halwar TV mo yetto direct e telefonaji modon dum non kala e modon kebdo video yo feccondir dum e bandira be sikilabe Halwar TV ina nyaago nomon jame kisal.